Cheikh Diagne Diakhao ak arobase Gambie. suñu jigéen bi nee ko sa loxo ci kanam. waaye suñuy dëkkandoo lañ Gambie ak Sénégal benn bopp la. yéen waa Maroc toog leen ngeen seetaan seen yoon nekk ci. ñaar ñi yàgg nañoo bëre de. keneen ku bokkul fii na nga maanu suñuy dëkkandoo lañ. arobase ak Cheikh Diagne Diakhao yàgg nañoo bëre. ñoom ñaar xamante nañu ko. xamante nañu. kon boobu dëkkandoo jàmm da jàgg. ñii suñuy dëkkandoo lañ. marocain bi na génn seen diggante ñoom ñaar. marocain bi na génn seen diggante. da leen a bëgg a jaxase de bañ leen. suñuy dëkkandoo lañ. bu Sénégal gaynde gi bu tajee gémmiñam rek Gambie day effacé wu suñu dëkkandoo la. ah algérien bi kon na génn seen diggante. nee na du marocain algérien mooy arbitre. li nga ko envoyé nii. moom rek laa fa gis de. man moom am naa ci benn xaaral ma wàcceel ko combat bi jàll. aca Cheikh Diagne Diakhao ba léegi ak arobase Gambie. Cheikh Diagne Diakhao moom boo ko déggee jaru sax ñu la naan la Sénégal la. di leen nokko. ñaar ñii Cheikh Diagne waxante wu ñu woon lii. Cheikh génnee ko. Cheikh bu la dulee boo jëlee. Senior men over 19 kilo, round 2, match 81. Alain Cyril Guéré from Cheikh Diagne Diakhao ak arobase. Issa Fousseini from Ghana, Ring Bay. Ring Bay, plus de 90 kilos. Round de match 81, Alain Cyril Guéré du Tchad contre Issa Fousseini du Ghana. fin temps bi Cheikh Diagne téye ko Cheikh Diagne téye temps bi jeex na téye sa bopp. Cheikh Diagne téye sa bopp temps bi jeex na Cheikh Diagne. Cheikh Diagne téye sa bopp. Cerse la cerse yi cerse yi des. waaw Cheikh Diagne téye sa bopp jeex na waaw Cheikh Diagne Diakhao gañe na.